yow tey teel nga wàcc de. saan damaa soog ndox. da ngeen xiif ak yow. te ndox la bureau sama dossier foofu laa ko tegee mais bu suba ma yeggali ko. mas dossier da nga ko taxañ tegee ko ne. instant bii. sa bët yi dem na. c'est que jant bi rek laay sëy. dem ngeen ba ñëw. yow loo fi def xanaa liggéeyoo. ah chérie liggéey naa ba wàcc de. heure bii. bien sûr. yow kii loolu nga fekk ma koy wax nii. dafa sonné ma defee livreur bi la. ba ma ubbee dama sax tiit. léegi loolu lan la. dama jaaxle sax ah ragal xiif. tey damaa liggéey teel a wàcc ñibbi si sama kër loolu kay dara nekk ci. dafa ragal xiif. yow. alors et votre visite ça s'est bien passé. Ah, tout ça s'est bien passé. Surtout quand on est allé au monument de la Renaissance. Oh, j'ai aimé. Quand on est monté au dernier étage là, ça surplombe toute la ville. Tu as la jolie vue de Dakar, là, la jolie vue. Ah, Dakar est bien construit. Hein? Ah, ça. Mais il y a quelque chose que je n'ai pas apprécié. C'est quoi? Les marchands de Sandaga là. C'est des escrocs. Avec ceux-là, il faut râler. À un moment donné, j'étais fatiguée. Ah, ça c'est quoi? Maintenant, Tata. Oui? On va aller se changer. Et on part dans la cuisine. Ah, Piden, avec le soleil là que je me suis frappée là. Moi, je n'aide personne, je suis fatiguée. On va d'abord me reposer. Kon nag Tata Chérie. yow yaa may jàppale. dama simbi ko naa la jàppale. baa ngi jàppale chérie. non toogal. ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak sauce Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. Fall Samb suuna tey day sëy fu maam rek nga dem. grande sœur yaa ngi toog. sañse rek ah Moussa yow jël nga lool ba tey. nuroowul ak say feneen de xam nga Sénégal ngay sañsee nii. waa kay toog ni ma. non nammeel gi ma la namm. maa la raw. parce que dina gaaw a jeex. maa la raw. grande sœur. ana kër. mi ngi nelaw. nelaw. xam nga kii moom bu guddee ba biddéew teg bool bi da ciy rey boppam moo tax bu tëddee day nelaw mel ne foo ko fekk mi ngi xaran nag dafa géex rek. waxtaan ngeen. waaw waxtaan nañu. maa ngi doon négocier moom pour mu jiitu ma. waajal ko. fii la nekk. bu mu yàgg. Moussa kii dafa war a dem nga mën a lijjanti say mbir. suñu billet yi dañ ci defoon ginnaaw suba bu ñu collecté ba ci ginnaaw ëllëg sa moom lañ ci defoon ci billet yi moom koy incha allah li ci des bëreetul dina dem. ba pare yow Moussa démb xool yi nga xool tànt bi déew bi doy na waar ëpp na sax. grande sœur toogal laa yéet toogal laa yéet. saax kii soof la. waaw moom macha allah. waajalal kii mu ñibbi. ma dox kii wax ko. maa la koy lijjanti teg ko sa wet mu lay guddil di la bëccëgal jonga ma Sénégal nuroowul ak jonga ma fële ñëw kenn xoolal kii 4G la jonga ma 4G li ci jonga ma yëpp a ngi ci moom te xoolal après sax ngay xam na kii dem ba pare mu ne sa côté dara du la ci war li ciy war yëpp maa koy dox maay dox maay wax maa koy andi ba baax na maa ngi négocier moom incha allah ci fan yu néew léegi mu jeex. li ma bëgg mu ngi bëgg am saa waruma laa gëj a gis.
naka koor gi nag. kon surtout à ta compagnie. du mu yëg dara. mais vraiment ta compagnie là une figure honnête bonne un regard tendre et sincère. un front pur comme celui d'un enfant. mais xam nga yow. yaa ngi yëpp. salaamaaleykum. waaleykum salaam. El Hadj Bilal. na nga def gëj nañ gisee. ça va. ça va Mbaye. exil. ça va. toogal ça va alhamdulilah. na nga def. gëj nañ gisee. waaw gis nañ gisee tamit. ça va. ana waa jàkk ja. ñu ngi fa alhamdulilah. naka njaboot gi. ñu ngi fa ñëpp a alhamdulilah. ngi si jàmm. ça ñu ngi sant. yow daal Fane mu ngi ci biir koor gi daal man nii la te weer bi yëpp dama koy woor de waaw. mais woo bi gën di rafet. diiri kay. macha allah. da ngaa war a di woo 6 mois. 6 mois. ndax dëkk bi dañ koy dal. kon tey bu ko def at boobu. boobu ma lay jàppale. incha allah boo waree at. jërëjëf boo war 6 mois. waaye xiif métti na de. dara ko mën séddu. man jëlal nga ma ko. ah kon baax na. macha allah. El Hadj yaa indi bi yëpp. merci waay. kontaan naa Mbaye kontaan naa trop. yow daal mbaa sonnoo climat bi nag mbaa sonnoo la. climat bi moom macha allah Sénégal climat bi dafa neex. xam nga ñu fële day taw presque tout le temps. waaw te dégg naa day dafa naaj tàng. sax muy taw tàngaay bu doy waar. loolu la dëgg. mais macha allah Sénégal moom le climat est doux. waaw neex na nag neex na surtout kooru ren fii bi. moom koor prolongé sax mën na ko nekk. kii dem. kii nijaayu maas la. Fall la Mbaye. sëñ bi Mbaye mooy Bilal jàkk ji El Hadj Bilal. baax Mbaye. Fall Mbaye. na ngeen defal ko bi Mbaye. ñu ngi sant bu baax a baax. yaa ngi ci jàmm. nga xam naa léegi mu jeex na moom macha allah. mais bu leen fàttee ci course gi de. incha allah incha allah. donc fii moom bu woor bi méttiwul daal si macha allah macha allah. climat beeg yëpp baax na. oh macha asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw Bilal. tonton maa ngi lay laaj léegi. Mbaye noo def. nga fi tey sama. waaw kañ nga fi ñëw. waaw dama dem fële. ñu ne ma yaa ngi fi. ma ñëw. waaw. xam nga daf ma joxoon. dégg xaalis. waaw dafa mat. waaw dool nañ si sax. mais pour sonorisation beeg lépp bâche ak lépp mat na alhamdulilah. alhamdulilah lépp sotti na. yëpp sotti na ah jaru woon ñëw sax nag di sonn boo yëgoon audio ma ko rek wala nga woo ma wuyu la. boo ma bippee woon sax ma woo la. yaa jus yëpp moom moo ko ëndaale teraanga ji. moom mi bi. waaw moo ko ëndaale keroog dama bëggoon jus rek mu ëndaale ko. waaw. ni nga def. maa ngi sant. baax na kon mën naa la yeewi. jërëjëf. du waxu fii. du waxu fii. on dirait. nga bu ñuy ñaaroo. bu ñuy ñaaroo la. ah ma defoon da ngay jóg. jàkk ja duñ la soxla Bilal. ma ne. ah man de waxtu wi sax damay sonn gis nga heure yi danga ma fekkoon ma tëdd dama loof dama defoon dafa manqué looloo tax ma fot sa ñëw mais comme mat na alhamdulilah. ñoo bokk ndey ak baay man ak moom. te ma la yeewi rek nga bañ a sonn. ne leen nañ la wa ah. dama xam ne waxtu wi jàkk ja dinañ la soxla te bëgguma gàddu ak boobu di. nuyu ma ñëpp waay waaw kay nuyu ma ñëpp. baax na nuyu ma waa kër. El Hadj nañu dem. waa kay merci jërëjëf. maa ngi dem. ok Mbaye. jërëjëf waay jërëjëf. jërëjëf kon nag suba xam na. ok Mbaye. Alamas. day guddee wàcce ko wàcce. day guddee des fois sax day fanaan tey surtout tey day fanaan. li ñu mënul ko wax. dina ko dégg dinaa ko wax ne jàng. waaw. jërëjëf waay jërëjëf nuyu waa ngi jàkk ja. incha allah bu leen ñu fàtte nag. fasal leen yu baax a baax. jërëjëf bu leen ñu baax frère yëpp. dina rek. baax na dinaa la ko defal. bés bi kay ba mu ñëw rek. kii joxe na Bilal la. jërëjëf. ah colom gii daf ko daan sol. kii daawul soloon nii di tey booy lay niroo. waaw daaw def nii ak basket. lu waaye ren di sa loxo lay naaj.
Midem, ça sent bon. C'est du filet de cabillaud. C'est français ça. nekk say belle famille amoo looy def lu dul di laaj lu pare ak ndax looy togg tey def nga lii dëgg la lii du dëgg du yoon danga koy wax li am yow dimbali ma waay yow. Qu'est-ce qu'elle raconte chez vous? Faut pas prêter attention. Je demande ton rôle dans la maison. Tu ne peux pas aller dans la cuisine et aider Bidem. Tu ne fais rien. Tu ne fais que dormir et manger dans cette maison. Tu es chez ta belle famille. Quel est ton rôle? Grande sœur, au Gabon, j'ai une ménagère, un cuisinier. Ce sont eux qui préparent pour moi et ils me servent. Donc je ne suis pas là pour venir salir mes mains, ma beauté dans ta cuisine pour te faire plaisir. Dans ma cuisine. Oui. yaa ko dégg de Moussa lii jarul ko bos Moussa kii dina la ko gën a teg gàcce dina la ko gën a teg defu fi lenn defu nga ne lii dëgg la mu ne faax nii rek ne kuy bóof ngeen bàyyi ko noonu yow amoo loo wax yow lu ñëw rek nangu ñu teg la ko sa kaw nga nangu nag lool waaye yow dimbali ma waay gan boo doo ko wax Bidem suur naa reer reeru ma. Ah, laissez-la partir. Je vais bien manger sa part. Ah, donc. C'est quoi? Waa yaay. yaa ngi def Waa. li ngeen togg tey reer nu mu tuddoon. Cabillaud la tudd. Cabillaud. laay man musuma lekk plat boobu. mais fi ma toog mu ngi xeeñ ba des na. Waaw. Dasal naa la. danga ma tibbal. Ah yow tamit yaay. Duma lekk. Di la bàyyi. waaye bi teew yaa baax mën a nekk ak mag. jërëjëfati xam nga nooy def. defal ma ko ci bool. bu la kenn yëg bu la kenn gis. muur ko nëbb ko. nga andil ma ko sama néeg. bu ma toogee sax bul ma ko andil bu ma fa nekkee bu ma fa nekkul nga koy dugal ci néeg bi man dinaa comprendre. Waa inshallah baax na. yow yal na la yàlla bàyyi fii. Amiin. jërëjëf moom kay bu dee yow rek. du ma xiif benn yoon. Inshallah. jërëjëf waay.